waaye dégg naa laaj bi bu baax. loolu moom daa bokk ci masaayil yi nga xam ne sunu borom da ko leeral ci alxuraan leeral atte yi mooy danga laaj ne koo xam ne daa wax soxnaam ne ko yow de araamal naa la sama bopp comme ni nga xamee ne sama waajuru jigéen noonu la araame ci man. arab ni nga koy waxee ci téere fiq yi anti alayya ka dahri ummi nga xam ne ci wàllug ànd góor ak jigéen daal ni ma jàppe saa waajuru jigéen noonu laa la jàppe. loolu nag day baat bu ñaaw a ñaaw wax na ko ci alxuraan ne wa innahum la yaquluuna munkaran min al qawli wa zuura wax na ko di ñaawlu baat boobu lool nga xam ne daa am jigéen joo xam ne sax Xawla bintu Saalaba la tudd moom borom këram da ko mas a wax mu ñëw ci yonent bi di jàmbat baat boobu borom këram wax ko suñu borom daal di wàcce laay yooyu yëpp ci suratul mujaadala walladina yudaahiruna min nisaa'ihim laay yëpp moom la ci leeral. loolu nag ku ko xas a wax moom àtte bi mooy soxna si dalay araam doo sañatee ànd tey moom lu may dangaa def daan yi day am daan yoo xam ne muy ay alamaan yoo xam ne lislaam dala koy teg nga matal ko ba noppi door a mën a àndateeg moom muy de kafaara la ngay kafaara nag mooy alxuraan wax na ko taxriiru raqaba muy goreel ab jaam jamonoy jaam amee bu ko amut mu lele juróom benn fukki miskin bu mënut loola mu woor ñaari weer juróom benn fukki fan te toftale ko min qabli an yatamassa nga xam ne balaa sañu àndateeg moom faaw day def daan yooyu lislaam teg ko ba noppi muy kafaara googee door a sañu àndateeg soxnaam